ginnaaw ñibbisi sëriñ bi nekkinam ci réew mi ak tukki yi nga xam ne itam defaat na ko ginnaaw bi muy gànnaar ak lan mooy sabab bi ba ni nga xamee ne noonu lañ ko yëbboo njaaram fa nga xam ne fa la nekk résidence surveillée ba ni mu demee ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam dem ci boroomam bu màgg bi nga xam ne moom la doon liggéeyal ñu fas yéene àggali xaaj bu mujj boobu incha allahu rabbi bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñibbisi na ak ndam lu rëy loolu mu amoon kilifa yu bari ci réew mi di ko ndokkeel lenn ci buur yi di ko seetsi lenn itam ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ñu ci bari di bind ay wéy di ko jëmale ci ñoom waaye murit yi am mbégte ak xol bu sedd ak kontaante ci gisaat yu ñu gisaat sëriñ bi mu ñibbisi ci namm gi ñu ko nammoon ak yaakaar ak wéeru gi nga xam ne wéeroo nañ seen lépp ci sëriñ bi toog diir bu yàgg gisuñu ko sëriñ bi ñibbisiwaat ndam lu rëy loolu ak jeexital yi nga xam ne defoon na ko ci fañ yemoon ci épisode 12 ba nga xam ne fa lañ jeexale woon xaaj bu njëkk ba leeraloon nañ loolu yëpp ginnaaw boobu yëpp nag sëriñ bi nekk foofu nga xam ne moom mooy ca Daaru Marnaan waaye nekkoonu sëriñ ba ca Daaru Marnaan nekkoon nekkin bu yéeme ndax lu bari ci réew mi xew-xew sëriñ bi àgg na fa xabaaru xew-xew sëriñ bi àgg na fa laataa muy dem coow li bariwul na lool ci réew mi fu ne xabaar ba àgg fa waaye bi sëriñ bi ñibbisee xabaar bi dafa gën a yokk mbir mi it gën a yokk loolu nag taxoon na lu bari ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi liñ doon ragal dafa mel ni dafa gën a yokk waaye wàññeekuwul ndax sëriñ bi ba muy dem ñett rek la fi bàyyi woon ci kilifa yi réew mi mooy sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu diine ji yor daara yi di jàngale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy buur yi nga xam ne ñooy caddo yi ak buur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon yor dëkk yi jiite nit ñi ak ñi nga xam ne itam ñoom ñooy tubaab bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon wàllu nguur gi te ñoom sax ñoom ñoo yóbbu woon sëriñ bi ñett ñooñu nag lu bari ci ñett ñooñu boo leen xaajee ay xaaj lu ëpp ci ñoom dañoo amoon kañaan dañoo amoon ak soxor ñi am kañaan ñi am mbañeel seen diggante ak sëriñ bi ñi nga xam ne ñooy mbokki sëriñam yi nga xam ne ñoom ay sëriñ lañ yoroon daara yi di jàngale ak itam ñi nga xam ne ñoo féete woon wàllu diine ji lu ëppoon ci ñoom lu bari woon ci ñoom dañoo amoon kañaan seen diggante ak sëriñ bi ndax lan ndax seen taalibe yi di bàppeeku ci ñoom di daw di dem ci sëriñ bi lu bari ci seen taalibe dañuy rocceeku di dem di seeti sëriñ bi ndax fi aw turam àgg ak itam yaakaar ci moom li nga xam ne moom mooy mbaax ak ngëneel ak àgg ca borom bi tabaaraka wa taala li nga xam ne moom la bépp jullit di sàkku yaakaar gu réy gi nga xam ne taxoon na lu bari ci taalibe yi di rocceeku di dem ci sëriñ bi taxoon na sëriñ su bari loolu indi woon kañaan seen diggante ak sëriñ bi ndax day mel ni yëkkatiku sëriñ bi ak daraja gi day mel ni suufee la ci ñoom ak wàcce seen daraja ba taxoon lu bari woon ci taalibe yi daan rocceeku di dem ci sëriñ bi nekk noonu buur yi seeni dakk ak ñi nga xam ne ñoom la yilifoon xebaaru sëriñ bi ak coow li bi nga xamee ne àgg na foofu lu bari ci dakk yi dañ doon rocceeku ak ñi nga xam ne buur yee leen yilifoon di ñëw ci sëriñ bi di jébbalu ak di ànd ak moom waaye naka noonu population bi lu baree bari ci nit ñi dañ doon ñëw di fekk sëriñ bi Daaru Marnaan fu sëriñ bi nekk ñu fekk ko fa mel ni daal lañ doon ragal ba taxoon ñu yóbbu ko bi sëriñ bi ñëwee dafa gën a yokk loolu nag indi woon na njàqare xol ak tiitaange gu rëy ci lenn ci buur yi ak lenn ci sëriñ yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ko indi mu ñibbisi ginnaaw bi ñu jaaree ak moom bërëb yu bari ginnaaw boo xamee ne dem nañ ba lajji ba échec ci mbirum sëriñ bi waaye ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi jekkul na leen fu bari mënoon na defante ak ñoom te nga xam ne indi na njéggal digganteem ak ñoom ba ci xaatim bi nga xam ne tubaab bi xaatim nañ ko seen diggante ak sëriñ bi bind ñoom ñu bind ñu xaatim seen diggante ak sëriñ bi ne dootuñ ko yóbbooti feneen foo xam ne day génn réew mi fu sori fu mel ni Gabon dootuñ ko fa yóbbooti li nga xam ne nag dox na diggante sëriñ bi ak tubaab bi ci ay accord ba nga xamee ne tax na sëriñ bi ñibbisiwaat ci dëkk bi loolu taxoon na tubaab bi amuñu benn pexe ngir génn sëriñ bi dëkk bi donte ne liñ doon ragal ak liñ doon bañ lu ci bari ñoo ngi koy gis ndax mbooloo mi day gën a yokk te ñoom tubaab yi ragal nañ sëriñ bi bu demee ba doole ji bëri bu leen jekkoo mu daal di fayu ci seen kaw donte ne sax gis nañ jikko yu rafet ak ñàkk toppante ak doxinu sell woo xam ne yàlla kese la gu raxul dara
yoo xam ne daray fayantoo ak daray àdduna ak daray bakkan nekkul ci doxinu sëriñ bi. waaye tiit nañ daal boo xamee ne sëriñ bi dooleem ji bari na ba mu nangu doole ji seen loxo mu wëlbatiku fayu ci seen kaw. loolu nag taxoon na mu defoon njàqare xol ci tubaab bi waaye naka noonu ci sëriñ si lenn ci sëriñ si ak itam lenn ci buur yi. bi nga xamee nag sëriñ bi nekk na Daaru Marnaan boobu ab diir nag benn jamono nga xam ne nit ñi dañ daan jëlee xéwal fu nekk di ko andi Daaru Marnaan di ko jox sëriñ bi. fu ne la taalibe ak kilifa daan jógee di siyaar si sëriñ bi di génne ay yére ak ay xéewal ak ay lal ak ay matériel di ko andi sëriñ bi ci ay teraanga. jamono yooyu nag amoon lenn ci ay jëmm yoo xam ne dañ doon indi ay yére yu baree bari def ko ci ay lal ba nga xamee ne dafa bari ñu ambale ko ngir yëbbul ko sëriñ bi fa nga xam ne mooy Daaru Marnaan ngir ziyaara ko. amoon benn pël boo xam ne dafa nekkoon jegeñaale ki nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob nekkoon kenn ci nitu nguur yi kenn ci buur yi. moom pël boobu bi nga xamee ne gis na nit ñi nga xam ne dañuy yannu ay lal ak ay yére di ko yëbbul sëriñ bi moom pël boobu mu daal di gaawantu dem ci Mbaaxaan Jóob moomu daal di koy wax ne ko sëriñ bii de seen sëriñ bii de gis naa mu nekk koo xam ne dafay dajale arme yu bari di ko sëf ci ay lal di ko làq di ko ambale di ko rawale di ko dugal biir këram te itam boole ci di tàggat ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ci wàllu xeex. sëriñ bi daal bis bu jekkoo ba jekk dina dal ci kaw nguur français gi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi nga xamee ne nag pël boobu wax na loolu Mbaaxaan Jóob bokkoon ci buur yi nga xam ne dañoo bañoon sëriñ bi lool seen bañal sëriñ bi dafa taroon lool. Mbaaxaan nag noonu la daal di meree Mbaaxaan wax nañ ne nit ku tey la woon koo xam ne soo ko waxee dara dana ko gëstu saytu ko waaye bis boobu defeewul ak jikkoom dafa defee ak xolam jéemu la gëstu ndax li pël bi wax dëgg la wala du dëgg waaye dafa daal di gaawante rek moom Mbaaxaan daal di bind leetar ki nga xam ne mooy kilifa yi tubaab yi nekkoon borom Ndar di gouverneur général bi mu daal di koy yónnee leetar xamal ko ne ko sëriñ bii di sëriñ Ahmadou Bamba moom day moo ngi dajale arme yu baree bare di tàggat ay nitam ci wàllu xeex te jàpp na bis boo xam ne bis buñ ci àggee dana dal ci seen kaw te bu dalee ci seen kaw dana màbbal seen nguur gi lépp lu ngeen ko defoon dana ko fayu. bi nga xamee ne lettre boobu ñëw na ci gouverneur général tombeek nag ñoom ñu amoon jaaxle lool ci mbirum sëriñ bi ci mbooloo yu takku yi loolu nag nekk occasion bu rëy ci ñoom nekk itam mel ni lu nelaw lu yee loo xam ne daf doon nelaw ci ñoom. ñu daal di dajale nag li nga xam ne mooy conseil colonial urgence ñu dajale conseil colonial bu mag a mag conseil colonial bi nag moom mooy li nga xam ne mooy assemblée générale bu mag bi ñu ko dajalee daal di dajale bépp buur bu nekkoon ci réew mi maanaam ñi nga xam ne ay buur lañ ak ñi nga xam ne ay chef de canton lañ maanaam ay maire lañ woon jiite ay région ak kilifa yi nekkoon ci réew mi yépp lu ci baree bare ñi nga xam ne mbir mi concerné leen ñu dajale leen ci réunion boobu ngir saytu ndax li Mbaaxaan Jóob wax dëgg la wala lu dëgg ak bu nekkee dëgg ana yan pexe lañu war a jug dajale ko ngir jug ci mbirum sëriñ bii. bi nga xamee ne nag dajale nañ conseil colonial bu mag boobu buur yëpp daje fa ki nga xam ne moom mooy gouverneur di borom Ndar dafa daal di jël lettre bi daal di koy liir ci kanamu buur yëpp gouverneur daal di liir lettre bi ci seen kanam bi mu liiree li nga xam ne Mbaaxaan bind na ko ci lettre bi ci ne sëriñ bi moo ngi waajal ay armes ak di tàggat ay ndawam ay taalibeem ngir waajal guerre boo xam ne bu dat bi àggee dana dal ci kaw nguuru français daal di daaneel seen nguur gi. bi mu ko liiree nag ba noppi ñoom ñëpp ñu daal di xoolante waaye am lenn ci buur yi ñi nga xam ne ay tappalekat lañ daal di dëggal li Mbaaxaan wax daal di ne waaw loolu lu am la waaye am lenn ci ñoom ñoo xam ne dañ ko weddi nga xam ne daal li ñu ko dëggal ñoo ëpp foofu ñu ko weddi waaye am kenn ci buur yi koo xam ne ko amoon dayoo la ci buur yi daal di koy weddi ko tar moom. jël nag ay responsabilité ci weddi gi mu ko weddi mooy ku ñu wax Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf nga xam ne moom moo nekkoon buuru Siin moom Buur Siin daal di jug taxaw ne loolu du dëgg li Mbaaxaan Jóob wax dara du ci dëgg. bi nga xamee ne Buur Siin wax na loolu ki nga xam ne moom mooy kilifa ga daal di wax ne waaw ana nan la sama mbokkum buur sa moroomu buur daal di wax ay waxam ba noppi nga taxaw di ko weddi. mu ne ko damaa xam ne li mu wax dara du ci dëgg ndax sëriñ bii muy tuumaal li mu bëgg bëggoo leen ko li ngeen bëgg ko te it bokkul ak yéen jëmuwaay ndax am naa lu ma xam ci moom moo tax ma xam ne li muy wax du dëgg
noonu tubaab bi nga xam ne moom mooy gouverneur bi daal di ne ko waaw yow Buur Siin léegi suñu seetee ne suñu demee vérifier information bi dem xool mbirum sëriñ bi ba xam ne li Mbaxane Diop wax dëgg la yow yaa wax dëgg ana boobaa nan lañ lay def. Buur Siin daal di yëkkati loxoom daal di garanti daal di ne bu ngeen demee xool ko ba gis ne loolu du dëgg ba gis ne man maa waxul dëgg su boobaa su fekkee Mbaxane ma wax dëgg man waxuma dëgg li ñuy tuumaal sëriñ bi dëgg la su fekkente ne dëgg la su boobaa garanti naa ci ñaar mooy sama manto sama nguur ndax nag siin samay maam ñoo fa daan falu buur su ma fa jugee samay sët ak samay doom ñoo fi fal buur su boobaa su fekkee man li ma wax du dëgg nañ folli nguur ki ci man te itam muñ ko joxaat kenn ku sotoo ci man te duma ca yam su boobaa itam nañu ma rey maanaam nañ tuur sama deret maanaam daal teg naa ci sama deret ak sama nguur bi nga xamee ne nag Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf daal dinay jël risque bu mag boobu ci défendre sëriñ bi wax ne liñ koy tuumaal du dëgg noonu nag la gouverneur bi daal di tasee ndaje moomu daal di ne waa baax na dinañu yebal ay ndaw ñu dem saytu mbir moomu ndax dëgg la wala du dëgg su dee dëgg la boobaa Buur Siin danañu jëflante ak yow li nga xam ne loolu nga wax waaye bu dee du dëgg itam ñu xam ne Mbaxane ci boppam moo waxul dëgg noonu nag la gouvernement français bi daal di waajalee ab arme ay soldats waajal leen dal di jël ki nga xam ne mooy Mbaxane ne ko yow Mbaxane yow sa wàllu bopp yow yaay dem jiite arme boobu ngir ngeen dem Daaru Marnaan fa sëriñ ba nekk ngeen saytu ba xam arme yooyu ñu wax dëgg la wala du dëgg noonu la ndaje moomu daal di tasee ki nga xam ne moom mooy Buur Siin daal di dellu fa nga xam ne mooy Siin waaye Buur Siin ci xelam mu ñëw ak am gi mu am xel noonu la daal di defaatee retour jógee foofu nga xam ne mooy Siin jëm fa nga xam ne moom mooy ca Daaru Marnaan fa sëriñ ba nekk Buur Siin noonu la tukkee jógee Siin ñëw Daaru Marnaan ci sëriñ bi wax nañ ni Buur Siin bi mu agsee ci sëriñ bi ci Minanul Baaxil Xadiim bu sëriñ Basiiru ña ngi fay nettali ne Buur Siin bi mu agsee fekkul sëriñ bi ci biir kër gi da ko fekk ci buntu kër gi maanaam ci mbedd mi la fekk sëriñ bi Buur Siin bi mu agsee ba jub sëriñ bi dafa daal di summi mbaxanaam bi mu ñëwee ba gën a jege sëriñ bi daal di summi ay dàllam bi nga xamee ne ñëw na ba gën a jege sëriñ bi lu tolloo fukki mètre daal di rëpp ci suuf di raam ba agsi tolloog sëriñ bi ñaari mètre mu daal di nuyu sëriñ bi waaye jox ko loxo ndax jox ko wor ma bi mu ñëwee sëriñ bi daal di koy fay ne ko ana yawee kan mu ne ko Kumba Ndoofeen Juuf lañ may wax de te it ñu may dàkkantelee Buur Siin bi nga xamee ne moom Buur Siin wax na ak sëriñ bi ci kàllaamam boobu sëriñ bi ne ko ana lan mooy Buur Siin mu ne ko Buur Siin mooy dañ may jiiñ ne ma man maay ki nga xam ne man maa moom Siin sëriñ bi comprendre ko daal di ne ko waaw ana lan moo doonoon say tànk Buur Siin ne ko dafa am ay sos maanaam ay sos yoo xam ne daal ak ay tuuma yoo xam ne dañ la ko tuumaal ca gouverneur bu Ndar ca sama moroomu buur ya ak tubaab ya wax li nga xam ne moom lañ ko tuumaal ca wàllu arme ak yooyu bi mu waxee ba noppi nag daal di ne ko man itam ma daal lay défendre bi nga xamee ne Buur Siin wax na loolu sëriñ bi daal di ko waaw léegi yow ana lan nga bëgg nag léegi ana lan nga xam ne moom mooy sa yitte mu ne ko nag sama yitte lenn dong la mooy dama cee garanté sama bakkan ak li nga xam ne sama deret laa garanté ci tuuba yooyu ñu la tegal yooyu ñu la tuumaal ne yaa ko def te defoo ko weddi gi ma ko weddi dama cee garanté sama deret ak sama nguur te xam gi ma xam sama moroomu buur yi kàccoore gi ñu kàccoor moo tax ma bëgg a ñëw fii ngir yor sécurité sa kër gi nga jox ma wàllu sécurité gi ma sécurité ko diirub ndawi tubaab yi di ñëw ndax yebal nañ seen arme ngir ñu ñëw saytu kër gi waaye xam gi ma xam seen kàccoor mën nañu borox ndollu maanaam buruxlu daal di fiy dugal dara jaarale ko ci ay taalibe wala dara ba dugal fi dara loo xam ne mën nga ko sax bañ a yëg ndax yow lu jëm ci mbirum saahir dara ñoru la ci waaye su boobaa gars yi seen kàccoor lañ fiy jaarale ba dugal fi ay arme ci loo xam ne sax doo ko yëg loolu nag laay bañ moo tax ma bëgg a garanti kër gi sécurité ko ba kenn du fi mën a dugg benn saay-saay du fi mën a dugal dara ci noonu nag sëriñ bi daal di koy jox ndigal daal di koy may loolu ngir mu yor sécurité bi nga xam ne mooy sécurité kër gi noonu nag la Buur Siin nekkee ci kër gi ci anam bi nga xam ne moom la koy defee ci wàllu yépp ak ñu mu àndal ngir ñu saytu kër gi ak sécurité bi ba nga xam ne benn buur ak benn
jëmm du fi mën a raxaaloo ba dugal fi lenn loo xam ne day dëggal tuuma yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci kaw sëriñ bi. noonu la sëriñ bi woyalee nekkinam ca Daaru Marnaan ginnaaw boo xamee ne yëkkati nañ ay tuuma yu mag teg ko ci kawam ni moom dafa dajale li nga xam ne mooy ay ngànnaay maanaam ay armo ak itam boole ci di tàggat ay ndawam ci wàllu guerre ngir saa boo xamee ne jekk na tubaab yi dal ci kawam. ci bataaxal boobu nga xam ne Mbaxane Diop bindoon na ko jox ko tubaab yi ginnaaw boo xamee ne kilifa tubaab yi dajale na leen seen ndaje mu mag moomu ba nga xamee ne Buur Siin Kumba Ndoofeen Diouf jël na engagement boobu digganteem ak sëriñ bi ginnaaw bu ko sëriñ bi nangulee loolu nag ba mu ñëw ngir aar kër gi moom Buur Siin jamono boo xamee ne murit yi ak taalibe yi ñu bëri ñooy woon ci jaaxle ndax itam tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kaw sëriñ bi ànd ak arme bu mag boo xam ne dañ ko waajal ngir mu war a ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaxane Diop ñu ñëw foofu ca Daaru Marnaan ngir fekk sëriñ bi ngir nar a ñëw ci kaw taalibe yi fuyee seeni bagage xool li nga xam ne mooy gaal yi ba xam fan la sëriñ bi denc arme yi ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. wàccaay woowu nag nekkoon na tiitaange ak jaaxle ci xolu murit yi ak itam naqar lool ak mer gu tar seen diggante ak tubaab yi ci jamono boo xam ne arme bu Mbaxane bi ñoom ñoo ngi waaj ngir ñëw foofu nga xam ne mooy Daaru Marnaan ci jamono boo xam ne itam ki nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen ak lu ëpp téeméer ci ay soldaaram ñoom it ñu nga wër kër gi encercler ko maanaam encercler kër gi maanaam aar ko ba kenn du fi mën a dugal benn ngànnaay wala lenn loo xam ne luy ñuru li ñu tuumaat sëriñ bi la jamono yoo xam ne moom it ma nga taxaw temm ci aar li nga xam ne mooy kaaraangeeg daara jooju nga xam ne mooy Daaru Marnaan ci jamono yooyu nag ak wàccaay woowu nga xam ne armée bi ñooy doon wàcc ngir ñëw ci sëriñ bi daal di jël ñaari turu yàlla mooy ar-rahmaani ar-rahim daal di ci taalif benn xasida te tàmbali maamu xasida gi mooy rabbi bima yasraul asqana xat faja bi jaayi afdali man lillahi xad la jaa noonu la ko sëriñ bi bindee ba fi bayit bi jeexee te xasida googu nag sëriñ Touba Xaadim Rasul ma ngi fay ñaan sunu borom mu soppi li nga xam ne mooy tiitaange ak njàqare gi ne ci xolu taalibe yi def ko ci xolu soldaar yi xasida googu nag moom la sëriñ bi bindoon ngir aaree ko xew-xew boobu ndax moo ngi wax sunu borom ne ko na nga soppi njàqare ak tiitaange gi ne ci xolu taalibe yi def ko ci xolu ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi ñooy arme bi ndax nag ñoom féetewuñ la fenn tey jëriñuñ la dara te taalibe yi bu ñuy tiit wala ñuy jaaxle man maa tax te man itam lépp lu ma def yow yaa tax. bi sëriñ bi bindee xasida boobu daldi woo benn naar bu dëkkoon Mauritanie bu ñuy wax Mohamed Ibnu Ali Ayaqubi daldi koy jox xasida googu mu jàng ko ba mokkal ko sëriñ bi nag ne jox ko ndigal ni ko bu ko tari benn yoon. maanaam teel xasida gi nga denc ko ci biir dënn bi bi nga ko mokkalee te nga xaar ba ma jox la ndigal nga door koo tari Mohamed Ibnu Ali Ayaqubi wax nañ ne dañ ko daan woowee Mohamed Touba ndax li tax ñu daan ko woowee Mohamed Touba moom dafa ñëwoon Touba toog fi rek làgg ne dootul delluwaat dëkkam loolu taxoon ñu daan ko woowee Mohamed Touba moom la sëriñ bi joxoon xasida boobu mu jàng ko bi mu ko jàngee ba mokkal ko nag toog di xaar ndigalu sëriñ bi. àllarba juróom-ñaari fan ci weeru juin ci atum 1903 tombeek ñaari fan ci weeru gàmm ci la armée Mbaxane boobu daal di agsi foofu ca Daaru Marnaan ci sëriñ bi ñoo ngi agsi ak fas yu bari ànd ak lu ëpp 300 ci ay soldaar nekk mbooloo mu takku jëbal si fi nga xam ne mooy ci daara ji foo toll yaa ngi seen fas yi ak poussière bi ak riir mi. bi arme bi doxee Mbaxane Diop jiital leen ba ñu agsi mu nekkoon xew-xew bu yéeme ndax bi ñu ñëwee ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar yi dañoo daal di dugg ci biir kër gi comme ni ñu leen ko digalee ñuy fuyee fi nga xam ne mooy bagage ci sëriñ bi. bi leen Mbaxane Diop jiitalee ñuy dugg ci fépp foo xam ne bërëb la ci biir daara ji ngir wër li nga xam ne mooy bagage yi ànd ak lépp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon sécurité ba foofu ci Zaïre mooy Buur Siin ak ñi mu àndal. noonu nag mu nekkoon jotaay bu yéeme waaye jotaay bu kemtaane nekkoon itam bis bu yéeme woon ci ñi nga xam ne ñooy arme bi ak murit yi noonu nag la ki nga xam ne mooy Mbaxane yoroon lu mel ni ab xeej wax nañ ne doon na daj lu bari ci gaal yi ci anam bu jéggi dayoo ngir xool li nga xam ne mooy bagage yi ndax arme ma nga ca
waaye daal fépp foo xam ne dóor na fa ab xejam ba yàq ko du fa gis dara lu dul ay téere wala loo xam ne lu contraire lim doon yaakaar la. kersa gu rëy nag tàmbali ko jàpp. wax nañ ne am na benn gaal koo xam ne soo demee Daaru Xuddoos ci kër Sëñ Mbàkke Madina di nga ko fa fekk goo xam ne da ngay gis ni ci mbaaxaan dooree woon xeej bi ba mu bënn waaye taxul li ñu doon seet ñu gis ko. waaye li ma bëggoon ci arme bi ci xeetu ñàkk teggin ak ñàkk worma ñu jëflante ko ak sëriñ beeg njaboot gi loolu mujjul sotti ndax sëriñ bi arme bi agsee dafa woolu naar boobu nga xam ne mooy Muhammad ibnu Ali ay Yaqub bi dal di koy tariloo nag xasida gi naar bi di ko yëkkati ci baat bu neex di yëkkati xasida gi di ko jàng ñëpp di dégg baatu naar bi mu koy jàng ci biir kër gi di ko jàng ci biti kër gi di ko jàng fépp foo xam ne arme ba taxaw na fa. jëlee nañ ci Irwaawu Nadim sëñ Mouhamadou Lamine Diop ma ngi fay nettali ne bi nga xamee ne naar bi tàmbali na di jàng xasida googu dugg na ci biir xolu ñi nga xam ne ñooy arme bi ba dañoo mujj paniqué ku nekk fa nga taxaw ñii ñoo ngi lox ñii di kadd yi am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki daanu te kenn du leen laal. am na ci ñu armée bi ñoo xam ne sax dañuy jékki-jékki fetal yi ñu yoroon commencé di wadd di rot ba daanaka daal yàkkamtiwuñu dara ñoom armée bi lu dul jotaay boobu jeex ba ñu mën a dellu ci seen yitte ndax tiitaange ak njàqare goo xam ne fees na dell seen biir xol. waaye tiitaange ak njàqare gi ne seen biir xol yëpp nag soppi nañ ko li nga xam ne mooy mbégte ak xel mu dal ak xol bu dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy murit yi ba tax na ñoom dañoo amoon ak dal ñoom taxaw jàkkaarloo gaay di leen seetaan. waaye foofa Buur Siin Kumba Ndoofeen daal di tàngoor lool bi nga xamee ne mbaaxaan échec na lajj na ci kanamu mbooloo mi ci kanamu ay soldaar yi mu àndal ci kanamu tubaab yi waaye ci kanamu sëriñ bi nga xam ne moom la tuumaaloon waaye ci kanamu nawleem bi nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf taxoon Buur Siin poñe ko gëddanteeg moom toroxal ko joxar bi ko bëmax ko ba mu daanu. Buur Siin toroxal mbaaxaan xamal ko ne ko kàcc képp ci nga nekk ak li nga xam ne mooy ay wor waaye li nga doon wax gisoo ci dara te tooñ nga tooñ gu rëy. ci noonu nag la jotaay boobu jeexee murit yi am ndam lu rëy ci kaw mbaaxaan Jóob ak arme bi. noonu la mbaaxaan delluwaatee nekk ku gàccewu ku rus ku échec ci ay pexeem. noonu nag la murit yi daal di siggee xel mu dal ak yaakaar gu dolleeku seen diggante ak sëriñ bi. waaye ki nga xam ne itam mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen mission bi mu doon def ci kër gi nag daal dinay mat ba mu war a dellu. noonu nag sëriñ bi daal di wax ak Buur Siin daal di koy laaj ne ko waaw yow ak daraje ji nga xam ne am nga ko ci say maam fa ñu daan toll nga fa comme ni nga ko waxee ne itam yow la ñuy woowee ki nga xam ne moom siin ana nag sëriñ bu mel ni man ak ban njëriñ ak ban intérêt maanaam ana lan moo la xiir ci nga may défendre ak itam coono yi nga daj ak risque yi nga jëloon ngir man ana lan moo waral loolu. bi sëriñ bi laajee loolu Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf dal di koy tontu ne ko waaw man day damaa xam ne ëllëg googu ñuy wax dina ñëw te mu wóor ma ne ma duma fa am dara te it ma gëm ne yow doo fa jeexal dara ma bëgg nag buñ ca àggee nga def ma ni may def sama xaj bi nga def ma noonu. sëriñ ba laaj ko ne ko ana nan ngay def sa xaj bi mu ne ko sama xaj bi damay def su ma jegee ma dàq ko su ma bëggee yónni ko tey su ma lekkee ba desal muy door a lekk mu ne ko ma bëgg nag ëllëg soo lekkee ba desal Mbàkke nga yekkal ma may lekk. sëriñ bi daal di koy dig yu rëy ci ëllëg gi wax nañ ne wax na ko ne ko bu ëllëgee ni leere xar kanam yi soodaaw ak saadixiina di leeree noonu la sa xar kanam bi di leeree. wax nañ ne itam sëriñ bi wax na ko ne ko nguur gi ngay wax ne moom nga fi am ci àdduna muy nguurug Siin danaa la fa defal nguur gu ko ëpp. loolu nag nekk dig yu rëy ci ki nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen mu dolli xel mu dal ak xol bu dal digganteem ak sëriñ bi. noonu la ñu tàqalikoo moom Buur Siin ak ku tedd ki Cheikhul Khadim. ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee nag mel ni mbirum sëriñ bi dafa gën a yokk mbir mi itam lañ ca doon ragal di gën a yokk
ndax jamono bu nekk sëriñ bi day am ndam ci seen kaw biir ak ci biti bu nekkee ci réew mi am na ndam ci seen kaw bu ñu ko génnee réew mi itam yóbbu ko fu sore sori mu am ndam ci seen kaw te ndam yooyu nag di yokk dëgëral ak pas-pas ak ngëm-ngëm ak yaqiin ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi ba tax na nit ñi di bàppeeku fu nekk di fàqe fu ne di daw di ñëw ci sëriñ bi ba nga xam ne sax daan nañu dogaale nit ñi daan na am ñenn ñu daan dogaale nit ñi ngir ñi bañ di agsi ci sëriñ bi waaye bu ñu leen musaana dogaale moo xam dañ leen jàpp ak fitna bu ñu leen mën a teg dañ daan forcé di xëccantikoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi ak armée yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ngir dem Daaru Marnaan fekk fa sëriñ ba mel ni daal yëf yi dafa gën a yokk dara wàññikuwu ci loolu nag yokkoon na njàqare ci tubaab yi ak jaaxle ak itam xel ak xol bu diis ba tax na fukki fan ci weeru juin ci atum 1903 tàmbaliwaat nañ di bind leetar sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu génn maanaam sàkku ci moom génne ko réew mi. wax nañ ne pexe yi nga xam ne moom la nguuru France bi amoon muy tubaab yi ngir fexeel sëriñ bi ginnaaw boo xamee ne yóbbu nañ ko Gabon li muy sori nekkoon option bi gënoon a fort ngir ñu mën cee alak sëriñ bi mais finalement loolu sottiwul ndax échec nañ ak intervention yu bari yi ba sëriñ bi ñibbisiwaat léegi nag seen xel dajul fenn fudul Madagascar bu sori boo xam ne fa lañ bëgg a yóbbu sëriñ bi sànq ko fa ba kenn nag dootu ko tegati bët waaye loolu mënul nekk c'est impossible ndax sëriñ bi ci boppam dafa am contrat bu ñu signé ak moom mooy dootuñ ko génneeti ci réew yi du ko yóbbu fu sori te tubaab bépp contrat boo xam ne signé na ko dana ko fonk loolu daal tënkoon na leen ak yenn intervention yi nga xam ne itam amoon nañ ko ci lenn ci ay kilifa yoo xam ne doxoon nañ ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi waaye fa nga xam ne mooy Gabon xew-xew bi doxoon seen diggante ak sëriñ bi ca Libreville bi nga xamee ne dajaloo nañ wut arme yu bari ñu jàkkaarloog sëriñ bi ngir tiire ko ay fetal te intervention bi nga xam ne moo ñëwoon muy waa Ahlu Badar bi nga xamee ni jëmm yooyu ñëwoon nañ te tubaab yi tiitoon jaaxle lool seen diggante ak sëriñ bi bokkoon nañ lañ fa xaatimoon mooy bu ñu ko génneeti di ko yóbbu fu sori fu mel nii loolu nag taxoon na tubaab bi ci boppam amatuñu benn sañ-sañ ngir génne sëriñ bi yóbbu ko fu sori waaye nag comme réew yi ñu dendal yépp benn réew la muy Mauritanie di Gambie di Sénégal di fépp ñu ne nag pourquoi pas duñ ko yóbbu gànnaar ci Mauritanie noonu nag la tubaab yi tàmbalee nag di bind ay bataaxal di ko yónnee sëriñ bi ngir nag mu génn dem fa nga xam ne mooy gànnaar waaye sëriñ bi ay mbiram yépp dafay dëppoo ak ndigalu sunu borom jamono yi ñu koy bind leetar ngir mu dem gànnaar boobu amu ci woon ndigalu sunu borom maanaam amul woon ndigalu sunu borom comme dafay liggéeyal sunu borom amul woon ndigalu génn di dem gànnaar taxoon na nag mu daan jox ngànt tubaab yi leetar yi bari woon lool waaye ànd ak loolu yépp nag sëriñ bi di leen gàntal ndax jotul woon ndigal ci sunu borom ngir mu war a dem fa nga xam ne moom mooy gànnaar maanaam Mauritanie noonu nag la sëriñ bi gàntaloon tubaab yi itam bi ñu jaaxlee ba jaaxle amuñu pexe dañoo demoon xool benn sëriñ bu mag boo xam ne nitu diina la woon nekkoon nit ku baax muy Cheikh Sidiya Baba tubaab bi ñu gisee Cheikh Sidiya Baba nekkoon benn sëriñ bu dëkkoon gànnaar dal di koy waxtaan ak moom mu nekkoon sëriñ bu mag moom Cheikh Sidiya ci jamono boobu tubaab bi waxtaan ak moom ne ko ñun de dañoo bëggoon nga dimbale ñu ci sëriñ bi di sëriñ Touba ngir mu génn réew mi ndax lëjal nañu ci réew mi wit dox na suñu diggante ak liberté dox na suñu diggante ak jàmm dox na it suñu diggante ak population bi comme ni nga xam ne noonu la ko tubaab bi gisee ci seeni intérêt daal ni ko nag li ñu bëggoon mooy nga dimbale ñu fexe naxal ñu ko ba mu génn fi nga xam ne moom mooy Sénégal dem fa nga xam ne mooy gànnaar fi yow te nga téyel ñu ko ba mu ñëwati ci réew mi noonu tubaab bi daal di fexe ba nax si Cheikh Sidiya ne ko ñun dey gis nañ avantage bu rëy ci sëriñ bi nekk ak yow ca Mauritanie ndax bu nekkee ak yow ca Mauritanie su fekkee ne Mauritanie sori na lool ba tax na murit yi taalibe yi mënuñ faa dem
loolu avantage la ci ñun su boobaa ñun ñooy gañe ñooy am noflaay mu ne waaye murit yi ma gis nag ak seen dogu moom fu sëriñ ba nekk danañ ko fa fekk te ragal naa ne soo àndeek moom yëbbu ko murit yi ci boppam maanaam taalibe yi nekk Sénégal ñoom dinañu dox lu sori ngir ñëw fekk ci sëriñ bi te nit ku ñuul dafa complexe maanaam dafa ñàkk fayda complexe boobu nga xam ne ñoom nit ku ñuul complexe nañ ko ñàkk nañ ko fayda mooy yow nit ku weex nga naar nga bu ñu ñëwee Mauritanie ba gis sëriñ bi mu ñuul ñu gis la nga weex ak ni ngay lakkee ni ngay prononcé téere bi di alxuraan ak ni nga koy lakkee su boobaa ñoom dañuy complexe ci sëriñ bi ci yow la ñuy ñëw jébbalu ci yow su boobaa nag nga bari taalibe mbooloo mi ko toppoon yëpp ñëw topp la tubaab bi daal façon convaincre bu nekk convaincre nañ ko Cheikh Sidiya ba nax ko ba Cheikh Sidiya itam daal di waru ci seen ay wax ba gëm li ñu wax noonu nag la Cheikh Sidiya bindee sëriñ bi leetar waaye nag leetar boobu ba muy ñëw ci sëriñ bi tombeek nag sëriñ bi itam am na ndigalu war a génn dem foofu nga xam ne mooy gànnaar ci sunu borom Cheikh Sidiya moo ngi bind ci leetar bi ne ko ginnaaw bu mu nuyoo sëriñ Touba jox ko wàccuwaayam ne ko maa ngi lay woo ci li nga xam ne moom mooy war may alxuraan di la woo ci màggug lislaam ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga ñëw fekk si ma fii Ndar ñu ànd dem Mauritanie ndax dem Mauritanie kat nag moom mooy sa jàmm di sa noflaay ndax boo demul Mauritanie tubaab yi dinañ la yóbbu Madagascar te Madagascar sori na lool te coonoy kese la te yoon wi métti na te boo ñëwee fii ci man ci Mauritanie danaa dox sa diggante ak ñoom ba dootuñu la tegati dara ci lu métti li ñu la daan teg moo tax li nga xam ne nag mooy jàmm di noflaay ci yow nga mën a continuer sa yoon ak sa jàmm yàlla te doo am benn jafe-jafe mooy nga ñëw Mauritanie waaye bi sëriñ bi jotee leetar bi sëriñ bi da ko daal di xamal ne ko man dey ñëw Mauritanie ci yow ak toog fii Sénégal ak dem Madagascar yépp ñooyam ci man su fekkente ne moom la ma sama borom digal man duma def dara lu dul sama ndigalu borom waaye jamono bii nga may bind leetar bi nag fekk na ne am naa ndigal ci sama borom ngir war a ñëw Ndar dem Mauritanie kon jamono yi leetar bi ñëw fekkoon na ma dëppoo ak sama borom ci war a ñëw Mauritanie waaye su fekkoonte ne dëppoo moo ci woon ak sama borom konoon fi ma nekk du ma fi jógee loolu la sëriñ bi tontu daal di koy xamal ne ko itam dama nekk ci wàccaay moo tax waaye konoon sax ndaw li nga yebal moom lay àndal ngir mën a ñëw foofu nga xam ne moom mooy Mauritanie. boo demee ci téere bii di Minanul Baaxil Xadim sëriñ Basiru Mbàkke radiyallahu anhu ma nga fay wax ne lan moo tax sëriñ Touba nangul Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Mauritanie tubaab bi ci boppam mu gàntal leen ndax dafa nangul Cheikh Sidiya li muy ab jullit ndax dafa gàntal tubaab bi ndax li ñuy ay yéefar daal di def point interrogation daal di laaj waaye moom sëñ Basiru mu def réponse bi daal di tontu daal di ne déedéet sëriñ Touba ci boppam jamono yi Cheikh Sidiya di bind leetar di ko jox sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu ñëw ànd ak moom dem Mauritanie dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ woon ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga dem Mauritanie waaye bu dul woon ak loolu konoon sëriñ bi du bouger mètre di dem fenn waaye nekkul ne dafa gàntal tubaab bi waaye nekkul itam dafa nangul Cheikh Sidiya dafa fekk rek mu jotoon sëkk ci moom mu waroon dem fa nga xam ne moom mooy Mauritanie. waaye laataa sëriñ bi dem yëngu-yëngu yi bari woon na lool ci murit yi ndax kenn ci ñoom rek bëggul woon sëñ bi bouger mètre di dem fenn àggoon nañ ci lenn ci murit yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy chef yi daje woon nañ ci sëriñ bi daal di sàkk ci moom ne ko yoon bi li ñu bëgg mooy nga dimbale ñu rek dañ la ko ñaan nga may ñu te bu ñu gàntal mooy su fekkente ne tubaab bi dañoo dogg ci ñëw yóbbu la ngir nga dem yoon bi moom cette fois-ci ñun danañ xeex ak tubaab yi ba ñu rey ñu bañ jeex tàkk ñu doon laa yóbbu wala ñun ñu xeex ak tubaab yi ba rey leen bañ jeex tàkk ngir ñu bàyyi la fi waaye sëriñ bi daal di ne man awma ab soppe bu may gërëmlu awma itam ab noon bu may ragal man sama lépp rek dama ko aj ci sunu borom wékk ko ci mbiru sunu borom duma def dara lu dul ndigalu sunu borom moom doy na ma sëkk kaaraange kon dellu leen ci seen bërëb yi te ngeen ànd ak dal te ngeen dalal seen xel ak seen xol te ngeen continuer mbir yi nga xam ne ci ngeen nekkoon man maa ngi ànd ak sunu borom tabaraka wa taala
samedi fukki fan ak ñeent ci weeru juin dëppook fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmo ci la sëriñ bi waajee ba jekk nag ngir dem fi nga xam ne moom mooy Ndar fekki Cheikh Sidiya ngir mën a dem fa nga xam ne mooy Murtani. jamono yoo xamee itam Cheikh Sidiya bind na tubaab bi leetar ginnaaw bu mu jotee leetaru sëñ bi moom Cheikh Sidiya bu koy wan ne ko sëriñ bi ci boppam nangul na ko ngir ànd ak moom Cheikh Sidiya itam ci la bindee leetar tubaab bi xamal leen ne leen sëriñ bi nangu naa ànd ak man ngir dem Murtani. noonu nag la tubaab bi yebalee lu toll ak juróom-benni ci ay soldaar ngir ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ngir mën ko sécurité maanaam mën a ànd ak moom saytu ko ba mën a dem fa nga xam ne mooy Ndar. juróom-benn soldaar yooyu la ci tubaab bi jublu rek mooy bu sëriñ bi génnee mel ni moom tubaab bi ci boppam ñoom ñoo yóbbu sëriñ bi te fekk sëriñ bi ci boppam moom moo nangu dem fa nga xam ne moom mooy Ndar ngir dem Murtani. noonu nag la sëriñ bi jullee tisbaar ba noppi waaj ay wàccaayam ba mu jekk ak ay bagaasam ànd ak juróom-benn ci ay soldaar yi nga xam ne tubaab yi ñoo leen yabaloon ñaar taxaw ci kanam ñaar taxaw ci ginnaaw ñaar taxaw ci ndeyjoor ñaar taxaw ci càmmoñ ñu gaw sëriñ bi ngir mën a ànd ak moom dem fa nga xam ne mooy Ndar. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw